Salam alaikum la mifa, j'espère que vous allez bien. Comme d'habitude, épisode 18, prankstar. Taï kini prankstar, tu ken kudul, Pawlish Mbaye. Yéna koron la tia, Pawlish Mbaye, m'hana mo dan ouzain kaita. N'y kouton ouzain rek toy nga yu, ouzain sou yu kharib la. Légi, si dan yu wati nek, Pawlish lu tang lenke undil. Mais avant ça, n'y tam jiwon ex bet code promo bi 221M, numéro bonus 65,000 francs CFA. Zé, expliquez-le, vite fait, nan len prankstar e Pawlish, ak la mota vidéo bi kaw lendem. Wow, Pawlish Mbaye n'y ko prankstar e doulou. Parce que tay ji ni mom ci fitna lañ ko mëna indil quoi tu vois te mi ñuy xaar fune gaay ñi ñuy wax naan Pawlish mi ngi lén calculer de très près ñu nako ok d'accord légui de ce fait ñu bay ba gudd ñu défal ko descendre parce que du ci bay xel te Pawlish lan la gëna bëgg max ci xolam autom la autom bi mbind arrête de faire genre def ko xoma zone moutarde xoma légui auto bobu non lañuy wo ma abdou pap cham killa sœur kelepin sama doomu nday pam malik mi ngi nonu indiscipline senegal legui bu ñewé mabdou day séré autom ci auto Pawlish comme quoi que ni Pawlish dafa séré ci dafa fim garé baxul mu mbeuk ko xolal dañuy ñew rek ha melni ku mbeuk mbeukul auto Pawlish andi fa ngandi escandale pour Pawlish daw genn bu ñu nek sa auto dañ ko mbeuk day genn legui bu genné nak man dal li ma lañ di ñaan ngeen jëgël moy vidéo bi li tané gu metté metti lako gaay di indil li tax vidéo bi ñuul li tax mu lëndëp waaw waaw jëgël lañ ci ko rew loola ñaan mais bo lañ sérané ngeen dégg di ngeen xam Pawlish ñi muy andal ay tapet lañ Pawlish tapet la wala mais dañ la di bay ngeen sa vidéo bi waaw beng beng keng keng reng reng braque zep wa ki nim garé mo baxul kuba mais nim garé mo baxul kuba nim garé ci mom sama tel am ka fek ki bu ko ligé na sa baaw ba muy wax ki nim garé mo baxul ki warul garé ci ñew ci digg bédd mi garé fi ni waru ñew ci garé digg non ki ramul dara ko baax demul dara la la waye non ya fayaru rek fayaru bu jaré ñu wax ko sa amul problème barki serigne touba mbake rek non sa way yow ba yow dal jam ki mo garé wu baax ki mo wul bédd mi ki mo wul bédd mi baay non sa way kaasoro bi ko xol ko kuba kaasoro bi ko xol ko ya ko mo dañu dem be ñu dañu dem be Non, da nga garé ci yone bi ka xol sa auto bi xam nga bay xol ki fu ma di garé bu la gassu No. Hey,
Non, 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 non
xamal ni ci bokku jep ci équipe bi sama xel ma ñom ñoo bokku benté mais mo tax nga ni tek xam la sa tangay man mo ngi mo ngi mo ngi xogné ki bu ñu ma saan wax ni tandibir chembaake day ñew ni intervention dama fay jitu parti ni sama xarit lañ mo tax te yow ma ngi yow ben ba paré ba paré xalé jigen isaami ñi contane ci yow sa war ba dam mais mahfousse bu nice lay def mo nak la ba équipe ni ngeen koy def ni nice yeen de bu dé ma ngeen japp ngeen japp yalla ba ñu la japp yalla japp rek ñu dé damay damay ñap sa dé do ñaar gos do tak tak bo boy bobu jax na xaw fo mo ngon jox ousé jax na xaw fo jëm yow yaay doon wajal pour dem terrain té bok té ndessane may moran may nan ni té may nos manan adna mo sumant may wo sofi ne ko ligi nañ masta ku ne dem parce que auto du dara mais bama ki geuta mais lañ nak tay affaire bande dugu dara man xaar ma xol dinkane sax man dama yoon ñaari faaka boy yow excuse me boy bu ya excuse me boy yaay fi ma rek boy jax dama yoon ñaari fama sama gene jax sama sama gene sama faati dama yoon gol man dañuy waxtan sérieusement parce que man duma gën ñampu du yom parce que mëna fenn mak sama gaay ñoy ne ma pour ngeen japp ni c'est rare man dama do sor 24 heures 24 ha gisso enseignement baay li mo non dana yow ma lon enseigner non mais xola yi dama do sor yi dama do sor ba ko ma zaaro do na ma ma fustu yi dama do sor mais yow zaaro ni équipe lay gis nañ ni xola gaay yor ci lay mais ciot ma so lay yow ba do kor ba do pat japp yow sa carrière gudd na lon ma sha Allah yalla yalla def japp mo ne nga cousin kay de récemment 10000 problème gaay ni ngui koy spoil ma ci wax ko ma bawo ko ma la parce que dafa jabe man ñu jabe 10000 yaangi deeng ren ren ñu jabe ñep lay dal bu soori soori kepp koy wax xat yoro wax ak 10000 problème kepp koy wax xat yoro wax kecce ñu problème bu sé daan nako Adamo Adamo Gang, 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 gang,